salaamaaleykum les parents neen def yéen a ngi ci jàmm naka njaboot gi njaboot googu sax ñoo ma yëkkati waat tey waaye yéen s'il vous plaît xale yi dajaloo di dem ci appartement yi ak sali bee di def lu bon yéen a leen jur wala non damay laaj rek s'il vous plaît ndax xale yi yéen a leen jur ñun nag dañoo war a baalu àq suñu mbokku catholique yi suñu mbokku chrétien yi ci réew mi ndax dañoo nekk ak ñoom ñu nekk suñuy nawle respecté ñu lool jox ñu cër lool am suñu kersa waaye ñun en retour ce respect n'est pas réciproque je m'explique ñoom dañoo nekk ci réew mi ñun bu ñu amee ay fête ils se comportent comme nous wormaal fête yi kenn du leen dégg ci bruit duñ def sax duñ nekk sax ci leen daan nekk ay musique ak yenn yi ñu daan nekk dañuy ànd ak ñun suñu fête dund ko ak ñun muy feetu diine yi am ci réew mi même vendredi da ngay gis worma gi ñuy jox vendredi waaye ñun lu tax ñun buñ ne 15 août wala ñu ne 31 décembre nekk nag feet yoo xam ne lu am solo la ci ñoom luy mandarga gu am solo ci seen wàllum diine ñun ñu bëgg ko def fo feetu fowukaay jox suñu doom yi ay 50,000 ak 40,000 ñu luye ay oto dem ci appartement luye ko dajaloo fa ak seeni far ak seeni gel di defante lu bon yemuñ ci loolu di ko filmer di ko dugalaat ñu tuddee ko ay le motif 31 décembre ay le motif 15 août wax dëgg fa yàlla de man de en tant que musulman damay baalu personnellement au nom de tous les musulmans may baalu ak suñu mbokk chrétiens yi di leen wax ne xale yooyu man gis naa xale yi duñ ay xale yu majeur ay xale ay mineur lañ amaguñu ay liggéey yu leen may xaalis amaguñu ay activités génératrices de revenus ça veut dire que ki leen di jox xaalis mooy les parents musulmans ndax xale yooyu kat le motif lu ñu ci bind le motif de Aji Khadija le motif de Mame Diarra le motif de Astu le motif de Ndeye Penda le motif de Khoudia le motif de Adja Ndogay doo ci dégg mukk le motif 15 août de Hélène wala le motif 31 décembre de Étienne kon ñun la suñu doomi réew la ñoo koy def ñun jullit ñoom ñoo jël feetu jàmbur di ko fawee di ci def lu bon di dugal nag di ko partage ci réseau yi ay gone yu ndaw di ci jot waaw mais s'il vous plaît pourquoi walla asim amal nañ leen àq te war nañ leen a baalu àq beneen bi ci topp nag mooy ndaw yi def loolu est-ce que yéen ngi xalaat le jour bi nga xam ne si ni vidéo yooyu day ñëwaat sur la surface numérique day ñëwaat ci télé yi di daw ci réseaux sociaux yi nga nekk benn autorité une journaliste ou bien un journaliste ñu génne say vidéo na 10 ans ci ginnaaw yaa defoon ni gis ngeen may dañ bànnañaa bekki démb lim defoon ku ko fayaatoon ay milliards du ca delluwaat s'il vous plaît yeewu leen te ngeen xam ne numérique bii lu xas ba dugg li ci dugal vidéo génnewu ko te gën nag ndaw yi am na ci ndaw yi ñàkk kersa yoo xam ne koo mënti doon ci àdduna boo xasee tekk dara ci réew mi rek sañ nañoo jël sa vie privée yépp vilipender ko ci réseau yi donc il faut penser à ce jour nekku leen ci école yi darti pour rien da ngeen a nekk pour nekk ay boromi daraja s'il vous plaît dama leen koy ñaan en tant que frère ngir xoolaat li ngeen di def bu ngeen nangee na may def lu bon làqatu leen ngeen def lu bon duma leen sax encouragé mais bu leen ko filmer kenn du encouragé kenn ci def lu bon mais boo demee ba def lu bon bul ko filmer bul nangu kenn filmer la ngir yàlla yonent bi épargner leen ñun ñiy seetaan loolu jërëjëf